ma bëgg ku ma tontu rek ci njëkk ak teraanga jàmm rek laa woote nag. asalaamaaleykum gars yi avocat Sonko la maa leen nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm di ko ñaanal sama bopp gars yi vidéo bi dama koy defaat sax laay wax ndax defoon naa fi defati ko fi dafa am benn luy xew loo xamante ni Touba la xewee maanaam Baye Fall yi yéen ñëpp fàttali ngeen biñ fiy toj bi sëñ bi diglee ne lépp loo xam ne dafa ne ci peggu tali bi te bokkul ci natt bi nañ ko toj ñu toj ay kër toj ay place fu ne ñu toj ko ñu dem corniche Daara Jolof toj fa ñaari station yoo xam ne si daanaka ñoo jàkkaarloo benn ci station yooyu nag yëkkatiwaat nañ ko di ko tabax waxoon naa leen ko fi ay temps ci ginnaaw waa koñ ba génn nañ def nañ sax ay point de presse d'accorduñ ci ne ñu taxawalaat station bi Laat Jaxate moomoon station ba sax laay wax ndax jaay na ko fi mu toll nii di coow li bare jaay na ko koo xam ne si nii xamu ci woon dara bu jaree ma jox leen tur bi bu ëllëgee station baa ngi nit ñi tabaxaat Baye Fall yi yéen laay waxal damaa yaakaar ne sëñ bi bu joxee ndigal ngeen ne da ngeen di topp ndigal sëñ bi ba raser ay kër raser ay station kii ban sañ-sañ la am ba yëkkatiwaat di tabax sëñ bee ko jox ndigal wala sañ-sañ bu mu am ca dëkk ba jaay na station ba nag ku sant Guèye la ko jaay duma leen wax tur bi naa ko denc waaye ma ne ku sant Guèye rek moom su déggee dina xam ne am naa information ku sant Guèye la ko jaay moom Laat Jaxate rocceeku na daw génn jaay na station ba ña ngay kon ne di tabax Baye Fall yi nag damaa yaakaar ne da ngeen ko yëgul moo tax ma ne naa def vidéo bi pour yëgal leen ko ndax yéen da ngeen a waxoon ne bu ngeen tojee ba pare da ngeen a waxoon ne da ngeen am comité boo xam ne si ñooy suivre affaire yi fépp foo xamante ne ni nit tegaat na fa da ngeen di ñëwaat mu jóg station bii nekk corniche Daara Jolof bu dee da ngaa jugee marché Guédé boo ñëwee ba corniche Daara muy nekk ci sa càmmooñ bu dee da ngaa jugee ancien garage Dakar bu njëkk ba di ñëw marché Guédé sa ndeyjoor lay nekk bu dee da ngaa jugee Daara Jolof booy jëm garage Daara Jolof ci sa ndeyjoor lay nekk bu dee da ngaa jugee gaar bu ndaw jëm si Ndindi ci sa càmmoñ lay nekk yaakaar naa jox naa leen lu leer ci fa station bi nekk léegi nag ñu ngi leen di déglu ba xam nag kumba am nday ak kumba amul nday moo am ci yëf-yëm déet Cheikh Fall Naar ay kër lañ ko daaneelal am na ñu daaneelal ay place am na ñu daaneelal kii yëkkatiwaat ñu bàyyi ko ci lan la lu xew maanaam bés bu ñu xamoon ne maanaam kii dafa am sañ-sañu di def teg ñeneen ñi amuñu sañ-sañ rek du metti quoi mais lan moo tax kii ñu toj ko toj ay moromam moom mu yëkkatiwaat ñi ci des sañu ñoo yëkkatiwaat tabaxaat man loolu mooy sama question ma bëgg ngeen dimbali ma ci nag di leeral réew ma nag waxuma waxi réewoon damaa posé question ma bëgg ku ma tontu rek ci njëkk ak teraanga jàmm rek laa woote nag. am di ko ñaanal sama bopp gars yi déglu leen vidéo bii nii ma ñëwaat kii doomu Mansour Faye la. est-ce que wan naa leen fii. fii wan naa leen ko c'est le site de quarantaine ngeen fii la nag yi di dal. et on a tout des races depuis première annipelle ba léegi fii la ñuy def site de quarantaine maanaam fii la nag yi di dal avant ñu leen di jox seen borom. vous voyez. Attendons la cérémonie de réception qui aura lieu demain à Niag. Si c'est pas des amours ça lan mooy amour ay surtout au service du meew au Sénégal. gars yi kii nii bokk na ci ñi tax Sora bëgg a daw génn réew mi ñi tax Mansour Faye bëgg a génn réew mi kii ci la bokk jeune milliardaire bii nii xale bu jigéen bii nga xam ne si nii amagul sax 30 ans ne milliardaire la gis ngeen nag yi ngeen yor ni ferme bii mu gis nii mu ngeen di gis nii xale bu jigéen bii nee na moo ko moom maanaam prête-nom yi ngeen di dégg Mansour Faye doomam bii mooy prête-nom xaalisam ci Aysatu mii la ko def gaz El Salvador waxoon na ko fi Mansour Faye yóbbuwoon ko ci yoon bañ tëjoon ko ci di laaj xale bi fan la xaalisam jóge bañ tëjoon ko ci xale bii doomu Mansour Faye la gis ngeen booy bi ni mu tuutee nii nee na milliardaire la te amul sax 30 ans wala bu ko amee dafay doog a am ndegam am na ko sax ne man nag xale bi jigéen bi li ma koy laaj mooy moom daa judd rek di liggéey wala dafa xam luñ xamut wala secret ban la am ba judd rek avant 30 ans mu nekk milliardaire Sénégal ñun duñu dof ban juddoo ba tey ñu ngi liggéey te yaakaar naa yéen tamit ay liggéeykat ngeen xam ngeen lan mooy milliard
bam taxawal ferme bu rëy bii di jaay meew yaakaar naa Bango la ferme bi nekk Bango yaakaar naa la nekk Mansour Faye sa prénom bii nii muy Aïssatou mii dana leer nañ bilaay doo daw génn réew mi doo génn de tey boo nga toog doo génn dana leer nañ na bëccëg lu yàgg amuñu doom tamit yéen a ngi leen di amel ak ndax saa bu ngeen fàttalee góom bi rek ñoom danañ non Sénégal dafa arrière. asalaamaaleykum wa rahmatullah gars yi avocat Sonko la maa leen nuyu di leen ziar den ñaanal jàmm te di ko ñaanal sama bopp gars yi vidéo bii nag waxul ci politique mais ci injustice laay wax tey injustice bi may wax mooy Fatel Sow jabaru Ngaaka Blindé sénégalais yi injustice ngeen di teg ci kaw Fatel te barke alxuraanu karim man affaire bi ni ma naqaree dafa ëpp man affaire bi ni ma naqaree ci boobu dafa ëpp ndaw si dama koo yërëm tellement sénégalais yi sonal ngeen Fatel ak doom Fatel sëyul même pas 3 ans de mariage ngeen sonal ko ak doom fu célébrité amee doom ngeen jël Fatel taf ca wet ga Aba nag moo def sommet bi moom Aba no stress moom moo plafonné moom mi invité Ngaaka Blindé amul leen lu mu koy laaj loolu naan ko su ngeen gisee ko am doom naka la leen di def xale bu jigéen bi gis naa mu def benn lettre posté ko gis naa mu def benn vidéo posté ko di wax ne maanaam nañ bàyyi stigmatisation bi ñu def mais sénégalais yi li ngeen di teg ci kaw Fatel injustice la xale bu jigéen bi yéen a ngi koy traumatiser xale bu jigéen bi yéen a ngi koy traumatiser te gis nga lii du yéene nit du ngeen ko yéene doom de da ngeen koo bëgg a dofloo moom ci boppam da ngeen koo bëgg a dofloo moom amu ci problème jëkkëram amu ci problème famille jëkkëram xëy na amuñu ci problème yéen lan ngeen ci mën a am problème yéen doom dafa bokk ci contrat wu sëy wala doom dafa bokk ci contrat wu sëy wala xale bu jigéen boo xam ne xale bu tuuti la sëyegut juróomi at sëyegut fukki at sëyegut ñaar fukki at ngeen di ko harceler comme ça doom saa bu ngeen xëyee yéen turu Fatel saa bu génnee rek doom moo ci war a tege quoi ngeen di ko harceler ma sœur bu déglu sénégalais yi gis nga sénégalais yi ñoo mën a traumatiser nit ba mu xaru laa la wax nii ñoo mën a traumatiser nit ba mu yanu ay dàllam ñu jàll ci keneen dañ lay traumatiser ba nga yanu say dàll ñu jàll ci keneen amuñu luñ def saa bu ñu xëyee ñu ngi si loolu saa bu ñu xëyee ñu ngi si loolu traumatiser nit nu ñu def ba traumatiser nit nu ñu def ba sonal nit nu ñu def ba fitnaal nit kese la ñuy jànguñu leneen Sénégal nag daa naqaree waxee ma ne ngeen ba jàmbur bi ngeen di teg injustice bàyyi leen ki ngeen di jàpp di ko fitnaal yéen a ngi koy fitnaal saa ngeen xam ko nag. vidéo bi moo gisee léegi barke yàlla dama ko gis benn vidéo léegi bu mu def ba jooy li métti na trop barke yàlla dafa métti fu ngeen gis ko am doom rek di ngeen jël Fatel teg ci mel ne Fatel dafa sëy bu yàgg ba tey xale bu ndaw la sëy gu sax même pas 3 ans de mariage ngeen jàpp ko di ko sonal comme ça. li ñaaw na trop amel ngeen ko àq ba ca kanamu yàlla ak ñi nga xam ne mënul ñoo am doom tamit amel ngeen leen àq ñi nga xam ne si sëy lu yàgg amuñu doom tamit yéen a ngi leen di amel àq ndax saa bu ngeen fàttalee góom bi rek ñoom danañ non Sénégal dafa arrière.